loolu dama leen ko wax ngir seen gëm bañ a wàññeeku. dinañu leen dàq ca jàngu ya te dinañu dem ba jamono joo xam ne ñi leen di rey dañuy xalaat ne ñu ngi màggal turu yàlla. dinañu agsi foofu ndaxte xamuñu baay bi te xamuñu ma. loolu nag wax naa leen ko ngir bu waxtu wi jotee ngeen fàttaliku ne yëgal naa leen ko. waxuma leen ko ca jalbeen ga ndaxte maa ngi nekkoon ak yéen. jëfi dimbalikat bi. léegi nag maa ngi dem ca ka ma yónni te kenn ci yéen laajuma fi ma jëm. seen xol dafa jeex ndax li ma leen wax. moo na de ci sama wàll dëgg laa leen di wax. li gën ci yéen mooy ma dem ndaxte su dul loolu dimbalikat bi du ñëw ci yéen. waaye su ma demee dinaa leen ko yónni. te bu dikkee dina yee nit ci àddina ci lu jëm ci seen bàkkaar, ci lu jëm ci sama njubte ak ci lu jëm ci àtte ba. ci mbiri seeni bàkkaar dina leen yee ci li ñu ma gëmul. ci mbiri sama njubte dina leen yee ndaxte maa ngi dem ci baay bi te du ngeen ma gisati. ci mbiri àtte ba dina leen yee ndaxte àtte nañu malaaka mu bon mi jiite àddina si ba daan ko. li ma leen war a wax bare na waaye du ngeen ko mën a dékku. bu xelum yàlla mi yor dëgg gi dikkee nag dina leen gindi ci lépp li jëm ci yoonu dëgg ndaxte du wax ci coobare boppam waaye lu ko baay bi wax mu jottali leen ko. dina leen yëgal mbir yu ñëwagul. dina ma màggal ndaxte lu mu leen wax ci man la ko jëlee. lépp lu baay bi am maa ko moom. looloo tax ma ne leen lu mu leen jottali ci man la ko jëlee. nakaar wa soppaliku na bànneex. ci kanam tuuti du ngeen ma gisati. bu ñu ci tegee ab diir ngeen gisaat ma. loolu Yeesu wax tax na ba am ca taalibe ya ñu waxante ne lu muy wax nii. ci kanam tuuti du ngeen ma gisati. bu ñu ci tegee ab diir ngeen gisaat ma. ak naan ndaxte maa ngi dem ca baay ba. ñu ne teg cab diir lu muy tekki. xamuñu li mu bëgg a wax. Yeesu gis ne am na lu ñu ko bëgg a laaj mu ne leen dama ne ca kanam tuuti du ngeen ma gis te bu ñu ca tegee ab diir ngeen gisaat ma. ndax loolu ngeen di laajante ci seen biir. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax di ngeen jooy xàcc waaye àddina dina bég. di ngeen jàkk waaye seen jàkkaare dina soppaliku bànneex. jigéen ju nekk ci mat dafay jàkk ndaxte waxtu wi ma war a jur jot na. waaye bu doom ji juddoo dina fàtte coonoom ndaxte day bég ci li doom ji ganee àddina. noonu na ngeen di jàkkee yéen itam waaye dinaa leen gisaat seeni xol sedd te seen mbég moomu kenn du ko mën a dindi. bés boobu dootu leen ma laaj dara. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax baay bi dina leen may lu ngeen ko ñaan ci sama tur. ba léegi ñaanagu leen dara ci sama tur. ñaan leen mu nangu bu ko defee seen mbég mat sëkk. Yeesu not na àddina. loolu lépp dama leen koy wax ci ay misaal. jamono dina ñëw ju ma jotul wax ak yéen ci ay misaal waaye ju ma leen dee wax lu leer ci baay bi. bu keroogee di ngeen ñaan ci sama tur. néew ma dinaa leen ñaanal baay bi ndaxte baay bi ci boppam bëgg na leen. bëgg naa leen ndaxte bëgg ngeen ma te gëm ngeen ne ci yàlla laa jóge naa ca baay bi ñëw àddina. léegi maa ngi génn àddina fekki baay bi. taalibe yi ne ko léegi yaa ngi wax lu leer te misaloo. léegi gis nañu ne xam nga lépp te soxlawul kenn di la laaj dara. looloo tax ñu xam ne yaa ngi jóge ci yàlla. Yeesu ne leen ndax gëm ngeen léegi. waxtu waa ngi ñëw te agsi na ba noppi. di ngeen tasaaroo ku nekk ñibbi ma des man rekk. waaye nag déedéet wéetuma ndaxte baay ba ngi may wéttali. dama leen wax loolu ngir ngeen am jàmm ci man. di ngeen am nattu ci àddina waaye takk leen fit ci not naa àddina.